la ñu nekk. wuyu ma non dafa politique démb. wuyu ma xalaatuma politique démb. xalaatuma politique tey xalaatuma politique ëllëg. dama lay wax lu leer dama ne la. nañ leen quand je dis waxi tey. gars yi nañ leen def ndànk rek yéen a bépp yàgg waxi tey moom mooy lan mooy thème bi. mooy Barthélémy Dias. dañ ko convoqué cour suprême. on n'est pas leneen li ñu fi wax yëpp ay historique gu parti idéologie yooyu yëpp c'est autre chose. li ñu wax tey mooy opportunité mu tey Barthélémy Dias ñu convoqué ko cour suprême. ma ne l'architecte du dialogue national je reviens ci tey il y a combien de mois dialogue national léegi. ça fait 7 mois. 7 mois. lan moo doon objectif du dialogue national. pour apaiser. pour indiwaat gars yi ñu toog waxtaan. architecte bi ah. waaw à 2 mois déglu leen ba ma daale na à 2 mois ou 3 mois des élections le ministre de la justice kan la nan la tudd. Aïssata Tall Sall. léegi Aïssata Tall Sall moo doon kan nga ne avocat wu kan. madame moo doon avocat wu kan. Barthélémy Dias. loolu tax ma ne c'est pas mon événement. non gars yi de bàyyi la ma wax. on l'a déjà dit. waaw mais non waxuloo li may wax ni waxuloo ko bàyyi ma eggali. non c'est non waxoo ko Charles il faut pas nga jël bàyyi ma eggali. ma ne wax naa ko li may wax bokkul. quel est le sens de cette affaire-là on ne parle pas de la même chose. yow fi may laal ak fi ngay laal bokkul dama ne la tey jii nii ah opportunité wu convoquer Barthélémy Dias en sachant que kooku moom mooy architecte du dialogue national bi te dialogue national bi c'est pour nous mener vers des élections yoo xam ne ñëpp dinañ inclusive di loolu la ñu wax ah léegi kooku Aïssata Tall Sall nekk ministre de la justice xam na cour suprême ak yeneen yëpp lu ñuy programmer ci kii pour de bu fekkee dañu am souci d'apaisement kooku nga xam ne mooy architecte bi est-ce que man sama xel nangu na tey jii nii moom mu bàyyi affaire boobu jàll bu dee dafa am souci wu apaiser surtout que kay moo ko dox. non waxuma loolu. non mais non dama ne la tey jii nii. l'opportunité de kiiwu procès cour suprême bi ah. je ne pense pas moi personnellement que ça soit un truc boo xam ne. pour andil Barthélémy Dias. léegi lu ci Aïssata Tall Sall. waaw mais bàyyi ma. donc pour yow. non dama bëgg a comprendre. waaw mais non gars yi on va donner raison à Barthélémy Dias. waaw mais non mais defal naa ko ma eggali. dama ne la su ma base. encore une fois su ma basé woo. li may wax lu olof la su ma basé woo ci historique bi li fi xew 6 derniers mois yi munuma gëm ni ah tey jii nii pouvoir bi dina andil problème Barthélémy Dias. mais non gars yi xaar leen rek parce que tout simplement bu nee souci apaisé moom moo leen tax a jóg ah te waa ji nekk artisan revendiquer ko dox ko du heure bi nga koy indi problème. kon justice bi pouvoir bi rek mooy décider foofu. non dama ne tey jii non. non c'est que li par contre le ministre de la justice ministre de la justice. mën na xool opportunité wu. élection apaisée mu ne ci lii buñ ko ubbee nii mën na am problème nañ leen ko décaler parce que c'est pas opportun. moom mooy wax loolu waa non déggoo ma ne la mën nañ. le pouvoir décaler gars yi. mais woon nañ ko ba pare. ci c'est pas un procureur. c'est le 22 mais bu ministre de la justice dirigé nii. non gars yi ci réew mi ñu nekk. gars yi ci réew mi ñu nekk gis nañ ni gars yi bu ñu bëggee teg procès dañ koy teg. kon yow nga mooy justice réew. waaw mais nag waxuma la mais xool nga yaa ngi may wax déggoo ma de moi je parle de fait dama ne la. fait yi laa bëgg a non dama ne la gars yi li may wax leer na dama ne fii la ñu dëkk ci dëkk bi. à chaque fois en commençant par Khalifa Sall pouvoir bi bu ñu la téyee nii CREC affaire yi day gaaw moo tax ñuy dem ay CEDEAO naan dañuy dox ay kiyam dañ ko def ko procédure d'urgence ñu dem assemblée ñu destituer ko jël ko yóbbu ko kii tëj ko ci kaso bi ni ngeen di kaas depuis des années. waaw léegi mi ngi ci loxo justice. mais moo tax man gëmuma ni guerre y a une guerre pour tëj dama ne gëmuma y a une guerre ah. entre Barthélémy Dias et le pouvoir. parce que tout simplement il a contribué. kon yow justice bi wax Ousmane Sonko démb que dañ ko war a réintégrer kon amul. guerre non bu ñu eggee ci Ousmane Sonko bi mooy ñëw après ñu wax ci loolu. non man je te pose une question parce que c'est lié. bu fekkee da nga xalaat ni justice. tey ñoo dem pause li ma wax loolu la ma ne tey ñu dem pause. dama ne après ñu ñëwaat. déedéet je n'ai pas dit ça dama ne xam nga la perception. xam nga lan mooy seen problème. xam nga lan mooy seen problème. seen problème mooy que yéen da ngeen di wax li ngeen xam ni moom ngeen sentir. ma kii man am naa droit. ma am perception. xalaat la waaw mais foofu la non defal naa parce que boo leen may kii nii da ngeen dama ne. noonu ngay def nii non su ma sukkandiku non dama ne su ma sukkandiku désolé mais li may
wax nii li may wax nii lu leer naññ la dama ne la bu ma sukkandikoo ci diggante Barthélémy Dias ak le pouvoir depuis 6 mois ou 7 mois gëm naa ni c'est pas le moment pour que pouvoir bi indi ko problème. parce que tout simplement ki ko fi toogal mi ngi ne dañ koy def parce que à chaque fois élection di ñëw moom ci boppam. moom léegi nag j'ai une question. mais moo tax ma ne la man. gëm naa ni ce truc là du mujj fenn. waaw kañ kon léegi da nga wax pouvoir bi du ko empêcher maintenant am na ce débat là ci kanam mu occuper espace bi. c'est de la politique aussi. léegi mais loolu kenn du ma ko mën a tere am na ma question c'est. et parce que pendant